ne maa ngi doole yéem yàlla ndax dafa def sëriñ bi fii mu nekk muy buntu boo xam ne ku bëgg njëggal ak tuub gu ñu nangu saye boo daal dem ci moom daal di am njëggal ak tuub gu ñu nangu bépp taalibe bu làqu ci moom rek dal ngay raw xanii an maa ngi ndokkeel ak ndokkeel li dat diini ñeel ji la diine alxaribi ji aji tumuranke allësi ji nga xam ne xadaa xëy na yettiihu di gëlëm maanaam di puukarewu suróoran ngir mbég min kum ci yéen wafti xaaran akuk damu ne man day diine ci boppam lay ndokkeel ndax bi sëñ bi demee dafa tumuranke lool te nag sëñ baa ngi ni ñibbisi moom diine ci boppam nag mu daldi mel ne ku deexoon te dekki di dox doxinu puukarewu ndax rek béggum bég ak ndam lu mu am ci dellu sikk sëriñ bi te it muy lu ko matamat baxin eskay akrim kawteefu tedd nga bi ci moom min waliyin ci waliyu naasihin ku di aji laa biir laa yaxushu kok du laq-laqal dara ci dëgg wala yu daahinu te du ñeeblu dara ci dëgg xasha mooy rekk am lum làq ca mbir ma nëbb ko ca biir dana cey eskay wàll yoo ngi nii woo xam ne la am rekk lay xaañ wax ko ca digg ba du ca nëbbu dara xam na ne sëñ bi buntub yërmande la mu xàppati ci digg ba wax ko rekk ñépp di dégg mu jàllaat ci keneen ci nit ñu baax ñi seere ci sëriñ bi ne wahaasa kii waliyullahi mooy waliyu yàlla wa al cheikhu al mustainu al kumlayliyu qaala wax na axunaa sunu mbokk fillahi ci yàlla wa fi cheikhi ak ci sëriñ bi alxaaju muhammad abdullah ibnu xubaydirahman fi kitaabihi ca téeréem ba an nafahaat al miskiya fi siirati al mbakkiya ne lamma sa ala ba laajee an nasraaniyu nasraan ba kàppulaan te muy kàppulaan ahaadana yal nanu musal allahu yàlla min hucc moom wa min sharrihi ak ci ayam bam laajee a cheikha siidiya xan xukkumi jihaadil muslimina walis àtteb jihaati julit ñi walis àtteb jihaatuk julit ñi lin nasaara ñel nasaraan yi fi hada zamani ci jile jamono hal huwa ndax moom jaisun aji dagan la am laa wala déet li anna nasara ngir naka nasaraani laa yataxarradoona duñu gaaral lahum ñeel leen fii diinihim seen diine maha quwwatihim ànd ak seen kàttan wa doofil muslimina ak tooy julit ñi wa ajaabahoo te mu tontu ko bi maa ci la nga xam ne ajaabahoo tontu na ko wa sallama te mu jébbal aljawaaba tontu la a cheikha saad abihi cheikh saadu abihi wa aradahoo te mu gaaral tontu la xalehi ci cheikh bamba yuriidu dana namm an yusallima mu nangu tontu la ba an yusallima mu jébbale moom it tontal boppam fa kataba te mu bind huwa moom ay a cheikhu ahmad cheikh ahmad bamba maa loo xam ne nasruhoo ya xam ba mooy lii maa la nga xam ne katabahoo bind na ko a cheikhaani ñaari sëriñ ña mutawajjihun aji jublu la ilal awliyaay jëm ci wàllu yi wala wala maay ak way xam ña allësiina ña nga xam ne yukaabidoona danañu jànkonteeg xayrahum ñu dul ñoom wa amma kaatibu
هذه الحروف ndal aji bind yi lay araf jaxalahu yal nako dolle def allah yalla taala kawena baba sahadati muy buntub texe wal bisharati ak mbek wal ma'ruf ak njek falam yatawajjah jublut ilayhi jëm ci mom shay'un dara min hadha ci li annahu ngir naka mom faraga noppina min fitani dunya ci fitnay aduna wal akhirati ak al akhirah hama kasashin ci atum kasas muy 1320 depok 1902 falaw la faraxu bul ko nak noppem ga min fitani dunya ci fitnay aduna wal akhirati ak al akhirah la ataakon mu dikke bi jawabin ci tontu talisin li aj ñettel walakinahu waye mom sara mujjina mi man bok ci ñi nga xamne xila waxe fon na fihim ci ñoom ne balli fi nek ahyaun way dund lañu inda rabbihim fa seen borom yursaqona def na leen wërsegal katabahu bind nako qailuhu aji waxam te moy ahmad ibn muhammad ibn habibillah hasamahu yal nako dolle musal allah yalla taala kawena wa kana te mu dolle nek laho ñeel ko wa tawallahu te mu dolli ko fétéwo tek ci subhan rabbika ba mu daanu sami'tu degna الشيخ سرين با المستعين يقول مي وخني ان هذا نكلي حق دغلا ولو كان دونت نيكون غير الحق دي لودو دغ لما كتبه كون دوكو بند موم سيغ توبا دا فا جال سي geneen kilifa gu baax wali yu sax la ko tudde ne momit joxina séré ci sëriñ bi koku moy cheikh musta'in al kumlayli sunu mbokk ci yalla di sunu mbokk ci ak talibé ci sunu digënté ak sëriñ bi tuddu al hajj muhammad abdullah ibn hubaydir rahman ne wax na ci téréem ba tuddu an nafahat al miskiya fil xab moy téré ba waxon ne gisaguñ ci ben yax bu mat yax bo gis rek dana am kayru manki kilifa gogu wax na ci téréem bobu ne tubab bi ñëk togal France fofé ca Mauritanie ñukoy wax kapulan ba kapulani dafa laajoon cheikh sidi ne ko waaw jamono yi luy atep julit ñi di jihad ak nasrani dagan na wala daganut ndax nasrani mom jéemu ñu leen yàqal seen diine xana kay seenum rew ak seen alal rek xeyna lañ leen di yàqal tayit ñoom nasrani dañu am doole julit ñi neew doole kon nak luy atep julit ñi taxaw ne dañuy jihad ak nasrani loolu lay laaj ba xam ndax ba tey lu dagan la wala daganut cheikh sidiya tontu nako waye nak andi wuñ fi tontu la mu daldi jébal tontu cheikh sidiya cheikh saadu abihi melne ne cheikh saadu abihi momit tontu na waye andi wuñ fi tontam mu jall ci nak ci serigne bi wan ko yaari tontu yoyu bëggal serigne bi tontu muy tontal ñettel mba bok bu dé nangu wax yaari kilifa yé mu nangu ko serigne bi nak daldi bind li mom yaari kilifa yoyu day muy cheikh sidiya ak cheikh saadu abihi lañu wax rek lañu wara wax ndax wali ak borom xam-xam yi nga xamne
ba tey ñi nga amee àtteb àdduna lu mel nii ñoo ca war a tontu waaye man dama di koo xam ne amewuma àtteb àdduna dama amee àtteb ña jihaad ba seen bakkan des ca jihaad ja ñu nekk nag fa seen boroom di fa dund ko yell ca ñoom ndax su boroom moo wax ne wala taxsibanna alladina qutiloo fi sabilillahi amwaatan bal axyaawun inda rabbihim yursaquuna bul jàpp ne ña jihaad ci yoonu yàlla ba seen bakkan des ca bul jàpp ne faatu nañu déedéet ña ngay dund fa seen boroom di leen wërsëgal sëñ bi ne man nag ci ñooñu laa bokk ba ma demee ci tukki ba jihaad ba sama jihaad mat sul boroom limaale tuma ci waa àdduna dama limaale ci ñooñee mu ne bal ahyaawun inda rabbihim yursaquuna maanaam ña jihaad ba seen bakkan des ca jihaad ja ñu nekk nag fa seen boroom di leen wërsëgu àjjana nee na man ci ñooñu laa bokk kon nag lu mel nii awma ci lu ma ciy wax ku mel ne Cheikh Sidiya ak Cheikh Saadu Abi ak ñi mel ne ñoom nag ak boroom xam-xam yu sariya yi ñoom ñoo ca am luñ cay wax moom mi taalif téere boobu te doon nettali bi nag moo ne dégg naa Cheikh Moustahine mu ne nii Sëñ Tuubaa waxe rek noonu la mbir mi demee bu fekkoon ne demewutoon noonu moom sëriñ bi du bind lii mu bind wax lii mu wax nettali boobu nag ci yax bi boo ko dee xool day am diggante boo xam ne yax yi dañ cey wute lool ci luñ koy bindee mooy la tàmbalee ci wasallama aljawaaba acheikha saada abihi wa aradahu alayhi yuridu an yusallima fa kataba huwa ay acheikh ahmad maana suhoo diggante boobu di ko yax yi bindee day wuute te mu desee leer waaye mënees naa jàpp ni daal kappulaan bi mu laajee laaj boobu Cheikh Sidiya ba mu tontu ko dafa jébbal tontu la Cheikh Saadu Abihi itam def tontu mu yaari tontu ñu wan nag sëñ bi yaari tontu yooyu ndax bëggan moom itam mu tontuwaat muy tontal ñetteel sëñ bi nag moom wax lii mu wax wane ne moom bokkul ci waa àdduna fii mu nekk ni daa bokk ci àtteb waa ajjana ndegam moom nag yàlla àtteetu ko àtteb waa àdduna da ko àtteb waa ajjana mën naa bañ a tontu ci lu mel noonu fekk na sëñ bi nag moom ba ko tubaab yi tuumaalee it ci mbirum jihaad ci ngànnaay nii ak yu ko nuru wax ne dafa fat ay ngànnaay am ñu nu kompalool ci waa réew mi ndax ñu dal ci kaw tubaab yi sëñ bi dane tubaab yi li ngeen wax ne dama fat ay ngànnaay moom amut waaye nag li ngeen ma tuumaal ne man damay jaamu yàlla te it damay jihaad boole ci loolu moom dëgg la li ngeen wax ne jaamu yàlla laa moom man mësuma doon lu may jaamu bi yàlla buy lëggeel yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te duma doon lu dul loolu mukk li ngeen wax ne itam damay jihaad dëgg la damay jihaad waaye damay jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla daldi wàññi nag benn ngànnaay bu tubaab yi yor mbaa ku ma saa di xeex di ko yoro mu daldi wax moom lan mooy ngànnaayam te mu wuteeg lool seeni ngànnaay àgg na ci wax espion maanaam ñu wax aw rek ci wolof ki nga xam ne moo koy gëstul secret yi àgg na ci sax wax ko te tasawuf la tudde foofa espion
maanaam aw rajam bi nga xam ne moo koy gëstul secret yi axrajtumuni naatiqiina bi annani xabdul ilahi wa annani la mujaahidu wa zanantumu anna almadaafi'a indana walkullu minkum duuqilan wa yuxaasidu wa maqaalukum xaqun fa inni xabduhu wa xadiimu abdillahi wa huwa alxaamidu wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun inni liwajhillahi jalla ujaahidu inni ujaahidu bilculuumi wa bittuqaa xabdan xadiiman walmuhayminu shaahidu foofu nag la jàlle wax ay ngànnaayam di ko tudd di ko tudd di ko tudd di ko tudd bu tubaab yi ne lii mooy suñ ngànnaay mbaa ñi aadawoo xeex wax ni nangam mooy suñ ngànnaay bu dee jaasee bu dee xeejoo bu dee leneen moom mu wax lay ngànnaayam foofa sayfi alladi yafri tula man tallasu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu wa madaafici allati biha anfi lcida wa biha yufaariquni عنيد قاصد ذكر حكيم أحكمت آياته ممن يزحزح ما يريد المارد أما رماحي فالأحاديث التي وردت عن الماحي ونعم الوارد أما الفروع فأسهم قد حددت لحديثه إن الفروع زوائد أما الذي يتجسس الأسرار لي فتصوف صاف جلاه أماجد ñi xeex min nañu yore jaasi mu ne man sama jaasi mooy tawxiid wéetal yàlla soreek tubaab yi nga xam ne ñooy def yàlla ñett di wàññi di wéy ne samay kënu yi nga xam ne ci lay dàqe noonu yi mooy rek alquran jàllu ne samay xeej mooy hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàllu ne samay fett nag mooy fiq mooy samay fett jàll nag ne ki nga xam ne moom mooy gëstul secret yi ñu koy wax espion aw rek ci wolof moom nee na mooy tasawuf mooy samaw rek moo may gëstul secret yi dafa wàññi nag ay ngànnaayam ni nga ko déggee ba noppi nag daaneele waxin wu yéeme wu doy waar ne bu fekkee ne noon yi day dañoo yore seeni ngànnaay yoo xam ne tax na ñeneen ragal leen ay ca man de yii mooy samay ngànnaay te ci laay jàmmaarloog ñoom suñ ma ñemee bismillah in kaana lil aadaai aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ujaahidu fekk na moom sëriñ bi lam la waxan rek yàlla daaneeloon na ay noonam ca démb njëkk muy feeñ moom sëriñ bi day def nag yàlla moom li ëpp ci yi muy àtte yépp muy ay dogalam day am fu mu ko jaare rek nga xam ne niñ koy waxee rek li ci ëpp dogal bu ne dañuy wax ne tànk baa ngi nii fii la jaar sami'tu dégg naa min cheikhina ji sunu sëriñ al bashir ibni cheikh al xadim yaxki muy nettali xaani cheikh yi jëlee sëriñ boobu al mustahin xaala mu ne taxajabtu yéemu naa min amri cheikh yi ci mbirum sëriñ bi jalas naa toogoon nanu maaxoo ànd ak moom maratan aw yoon jamaaxatan mbir mu nuy mbooloo minal xulamaay ci way xam ñi wa azunnuhu danaa ko jortu xaala muy wax ne fiihim nekk na ci seen biir abdullahi ibnu muxtaarina alxaajiyu fa sharaxate mu tàmbali moom sëriñ bi yatakallamu di wax xale naa ci nun bi kalaamin ci wax yabharu
joj dana gëlëmal alxuqoola xel ya wa naxnu te nun mun sharihoona way ubbiku lanu musaddiqoona way dëggal lanu wala xilma te deetu xam la naa dinu ñeel bi xaqiqatihi ci dëgg-dëggam nay yirin wax ji aji leer ya axusu joj dana jàpp bi majaami i xoloo bi naa ci dajewukaayu sunuy xol mooy ci léppi sunu xol fa xalim naa te nu xam ne àndaxoo naka moom minallaahi tukkee na ci yàlla ne dégg naa ci sëñ Basiir moom sëñ Tuubaa mu ne Cheikh Mustahin moomu moo ko nettali ne ko man day sëñ bi mbiram yéem na ma ndax mas na noo toog ak moom te nun booba mbooloo lanu te ña fa teewoon ay boroomi xam-xam lañu ne mu ne defe naa ne sax moom Cheikh Mustahin mi nettali mu ne defe naa ne booba sax Abdullah ibnu Muxtaarina ma nga fa woon nee na sëñ bi tàmbali di wax nun wax joo xam ne daal moom nattabli wunu ne wax ju dëggu la ju wér-wér la waaye day wax ju doya day waar ba nga xamee ne dafa mel ne suñuy xol da caa gëlëm mën noo dékkooti wax ji nu xam ne rek lu bàyyi ko ci yàlla la jaar ci sëriñ bi agsi ci nun waqaala wax na axuna sunu mbokk almadkooru ma di muñ tudd fii kitaabihi ci téeréem ba almadkoori ba di muñ tudd wa min karaamaati haada cheikhi bokk na ci karaamay bile sëriñ xafidahu yàlla na ko doole wattu allahu yàlla rujoohu dellu séem ga min tilkal jazirati bàyyi ko ci boobale dun boobale iil allati ba nga xam ne lameer ji mësta dellu si ahadun kenn jaxalatu kook defoon na ko an nasara nasaraan yi fiihaa ca moom bil mushahadati ci jàkkaarloo faqad taraxoo sànni woon nañu fiihaa ci dun boobee kasiran ñu bari minan naas ci nit ñi wala meer jeex te dellu si wut minhum ci ñoom ahadun kenn wa dalika te loolu aqwa dalilin mooy gën jaa dëgëri tegtal xala anna dahaabahoo ci naka demam nga bixtiyaarihi nekk na ci ak coobare woom ne sunu mbokkum taalibe moomu nga xam ne moo taalif an nafahaat al miskiya wax na ca téere ba ne bokk na ci karaamay sëriñ bi day dem nga mu dem dellu si ñu jàkkaarloog moom xam ne jëmm ja demoon na ndax foofee ñu ko yóbbu woon day tubaab yi yóbbu nañ fa ñu bare bari te amu ca kenn ku dellu siwaat ñu jàkkaarloog moom jàkkaarloog jëmm ja ni kii moo demoon dellu si mennu sëriñ bi rek moom lañu mas a gis kuñ mas a yóbbu foofa mu dellu si ñu jàkkaarloog jëmm ja ne loolu nag mooy tegtal bi gën a wóor bi wane ne sëñ bi dem gam demoon ci coobareem la su bëggutoon a dem du dem wa sami'tu dégg naa ni ànd cheikh naka sëriñ ba al mustaayina ibna talxata al kumlayliya xaala waxoon na ne innahu naka moom day law shaa a doonte bëggoon na xadama zahabi ñàkk dem nga lama qadaroo kon duñ àttan xalaa ixraajihi ci génneem min ardihi ca suufam sa wa kafaate doy na bihi ci kilifa googu siqatan ci ku ñi dëgërloo ay waxam mbokkum taalibi moomu nga xam ne moo di ka taalif an nafahaat al miskiya moo wax ne man day dégg naa Cheikh Mustahin moomu mu ne sëñ Tuubaa su bëggutoon a dem tubaab yi duñ ko mën a génne su bëggutoon a dem tubaab bi duñ ko mën a yóbbu mu ne Cheikh Mustahin mi wax loolu nag ku doy la ku matamat la koo xam ne du waxantu bu waxee rek ñu xam ne la mu wax lu ko wóor la wakata ba bindoon na la ñeel ko a cheikhu sëriñ bi
nasihatan ab laabire sàmmaaxa ba tudde woon na ko diyaafatal quddoosi nganalek yàlla mi dib sellaa kon wala yashamm te du foon raihataha xetam nga dayfu iblisa ganuk iblis wakaana nekkoon na yeezooru di siyaare a cheikha sëriñ bi min baidin bàyyi ko fu sori raajilan mbir mu muy aji leeru mooy doxal tànkam waye abaate muy bañ axda maalihi jël alali sëriñ bi wa isa ataahu ndéem jox na ko bisaatan ab tappi kaana boobu nekkoon na yusalli di jullee alayhi ci moom yaxuzuhu dana ko jàpp dana ko jël wa yadummuhu tem koy tàpp wa yadummuhu tem koy tàpp ilayhi jëm ci moom wa yataxafazu tamuy wattandiku mooy tamuy sàmm bu baax alayhi ci moom cheikh mustahin moomu de nee na sëñ bi mas na ko bindal ab laabire boo xam ne da ko tuddee diyaafatul quddus wala yashammu raihataha dayfu iblis laabire boobu sax bokk na ci yi sëñ Abdul Ahad boole ca ba muy boole ndénkaane sëriñ bi ak i waxam ku soxla jëmmi yax boobu am ko yomb na cheikh mustahin moomu nee na daana bàyyi ko fu sore sori ñëw di siyaare sëriñ bi te du nangoo war dara tànkam lay doxe dafa muy bàyyi ko fu sori lay doon bu ñëwee itam bu ko sëñ bëggee jox alali àdduna du nangu bu ko sëñ bi joxee nag ab tappi boo xam ne daana ci jullee moom sëriñ bi mu daal di koy nangu te fonk ko lool di ko taf ci yaramu boppam bi te di ko sàmm bu baax a baax fonk ko lool wa kama qaala ni ki waxee a cheikhu sëriñ bi al mustayinu qaala la waxe abu muhammad al kuntiyu al maaruf ka di kuñ xame xindal xaamati fa mbooloo mi bi buukunta ci buukunta fii njaasaan ci njaasaan xurba tiwaawan ci wetu tiwaawan qaala wax na baadu asxaabina lenn ci sunu mbokki taalibe yi ni ataahu dikkaloon na ko yazooruhu di ko siyaare qaala wax na almuridu taalibe ba fa sa'alani te mu laaj ma xan xaali cheikh yi walis mbirum sëriñ bi wax wa te moom aalimun aji yëg la aji xam la bi xaybatihi ca tukkeem ba qaala wax ne lii ñeel ma ay na cheikhu ana sëriñ bi fa xultu ma wax la xoo ñeel ko ne ko zahaba dem na bii ak moom an nasara nasraan yi qaala mu ne ma laa déedéet xultu ma ne ko fama kaana ana lu am itan bokk qaala mu ne zahaba dem na li xadima ngir mu liggéey xay su tatiibu foofi xam ne dana teeye bii ci moom alxidmatu liggéey ba qaala wax almuridu taalube ba wa anaate man fii majlis yi ci sama jataay bi asmaaw maa ngi dégg rataanata xawmin lëbb-lëbbalug ay nit laa arifu ñooñ duma xam mimmaa ci la nga xam ne yaquluuna danañu ko wax shay'an dara qaala mu wax lii ñeel ma ataarifu ndax da nga xam luxata haulaai l qawmi langu yi lay nit xultu ma ne ko laa déedéet qaala mu ne ma li ànd xaa ngir naka moom laysat bi luxatikum déet muy seenu làng wa dalika loolee li ànd cheikha ngir naka sëriñ bi xabla xaybatihi ci njëkk tukkeem ba daraba sadd na maanaam warale na suuran ab làkk ala haadihi l bilaadi ci yi lay dëkk am na yax buy bind ala haadal baladi ci mili réew rek fala ahada déet kenn yenaalu di am fiihaa ci ñoom mu dellu ci ala haadihi l bilaadi tilmiidan ab dongo xataa yatiya boobu muy dikk wa anaate man xadit taxastu jàppe naa asxaaban ay dongo mi wara ay suuri yi ci gannaaw làkkam bi
falay ati du dik ashabi samay dongo illa ba'da shahrin dara ci gannaaw weer aw shahrayni wala yaari weer kon jox na la seeres wali wi tudd al mustayin la wax ci sëriñ bi mu jàll ci seeres abu muhammad al kuntiyu mi nekkoon njaasaan ci wetu tiwaawan te nit ñi ëpp ko tudde bu kunta ne kenn ci sunu mbokki taalibe yi dafa demoon di ko siyaare mbokkum taalibe moomu nee na mu laaj ma ne waaw ana sëriñ Tuuba fekk na booba xam na ne sëñ bi nekku fi ma nga ca tukki ba ma nga ca géej ga